saa waa ji. waaw gaynde. Rijaalo. siyaar Rijaalo gi. naka la yëre. guddeel fan mbaa kenn ñëwu la. kenn ñëw moom naka talaxalax réew mi. ñu ci kawam rek. rakk mbaa yaa ngi teel tëdd. man de léegi saa yi man 20 heures daanaka sama buntu kër la may fekk. côté yooyu la de parce que nag wax dëgg yàlla réew mi wóoratul. réew mi wóorul Rijaal. réew mi defuñu ko woon man affaire yi mujj man jëlee kaw ma. non ay arrestation yoo man daal arrestation yi 2024 yi daal jaaxal na ma. benn waay barki démb. day dox alkaati bi romb ko ni ko lan moo tax booy dox doo bonde yéegal ci oto bi arrêté ko. arrestation man de damaa yëm xoolal day dox alkaati bi ni ko lan moo tax yow booy dox doo bonde mu ne ko non man nii laay doxee quoi dan maa yar mu ne ko yéegal ci oto bi vous êtes en état d'arrestation. saa yi moom. non day na waar. réew mi moom baax léegi noonu. après avec ça ñu bëgg ñu dem dialogue. avec ça ñu bëgg ngay jàpp di tëj ku génn fanaan yi nga am ba pare ngay woote waxtaan. yan raison nag. réew mi dafa doon saa yi. non doy na waar doy na waar doy na ii doy na waar. yéeme na de. torop foofu waaye yéeme ngay wax. su ma jox naan Afrique wóorutul. non Afrique wóorul. Afrique moom fi mu toll non fi mu ne nii que Africa meeran daan wax waaye fi mu ne nii moom boo bëggee dégg de Afrique daa xat léegi de. yii lu waaye wax yaa ngi ciy nga am. si ay prix daara di jàll. man de fan yii sama benn waay danoon wax lu mel noonu ndax xam naa ne fan yii moom ci gars yi arrêté woon la bokk. waaw ndax moom nee na juru ngénteem la ko gars yi jàpp. juru ngénteem këram la génne nee na jëm ci boutique bi am lu mu doon jëndi ay ravitaillement nee na gars yi fekk ko ci boutique bi. yaa ngi yóbbu mu ne damay génte ci ay ravitaillement gars yi ñu ko noonu ngéntale ba nii may wax yow noonu la ko ëmbalee. yaa xam nga ni kooku booba leer xam nga ne ndaw xol bu jeex booba leer xol bi naam boobu. liir boobu moo ne du fàtte. liir boobu de kooku 15 ans bu ko amee ku ko tooñ mu Dakar sa oui liir boobu bu amee 15 ans ku ko moytu day rey nit xol bi neexul. non liir boobu mën naa rey nit. liir yi judd 2024 bi moom. non liir yi kay moom boo bëggee dégg dëgg moom moo gisoo waa ji doon ngénte barki démb ay mo waa ji de daa jàpp datu ngénteem liir bee taxaw ni ko barke alxuraan kenn du ma ngénte ci weer wi. liir kenn du ko ngénte liir bee wàcc lal bi ràmba ci naaj bi ni ko doo ma ngénte weer wi. non mu ni ma après 2024 rek. waaw dëgg nag moom fi réew mi toll moom Fall. yaay ji dégg naa daa génn yaayu liir bi. dégg naa daa génn di dox ay soxlaam nii alkaati bi ñëw ba ci moom ni ko lan moo tax sa ginnaaw bi yaaw lan moo tax amoo fondé mu ne ko non man nit ku ndaw laa mu ne ko vous êtes en état d'arrestation. réew Macky Sall mi fi toll. Rijaal kon comprendre yow. Rijaal réew mi am na ci xool fi mu ne nii ay anecdote yu garaaw laa lay jox. am na ndaw soo xam ni. ndeysaan ku baax bureau la ko gars yi fekk bureau ni ko vous êtes en état d'arrestation daal koy tapé association des malfaiteurs ñu ni déet waaye ñu ne ko terroriste nga ñu ni déet waaye ñu ne ko yow jihadiste nga ma ne ko méthode israélien waaw ñoom dialogue bi moom fu ñu ci toll dialogue bi. non dialogue amul. lu tax dialogue amul. non Baye Macky Sall ki bu bëggee dialogue nee naa ko nga dem ba Togo xëy na waa Togo ubbil ko dialogue waaye Sénégal gi moom dialogue du fi am. non mënul nekk. dama déggoon nañu def dialogue waxtaanee réew mi fi mu toll nii ñu xool situation yi ñu ko mën a réglé. ba gars yi ku ne nekkaat ci jàmm ku ne nekkaat ci sa yoon mais. xëy na Khalifa Sall dem. Khalifa Sall naa bokk rek xamoo ko. moo xëy na moom mu dem waaye wax dëgg yàlla moom ñu toll nii wax dëgg yàlla. gars yi fi mu toll jëluñu décision dem ci dialogue bi. non gars yi demuñu de Khalifa Sall nag moom xëy na mu dem ndax moom boo bëggee dégg dëgg mooy béy wa amul borom. moom réew mi boo bëggee dégg dëgg takat ndaare li waaye moom ku woote mu dem. billaay Khalifa Sall bëgg xew. Khalifa Sall bëgg xew moom bu Baye Macky Sall woote moo fay jiitu mooy lal basang yi. waaw mais Khalifa Sall moom Macky nga yaakaar ni parce que amuñu leen beneen link. lëfa ngi ci moom. parce que amuñu leen lu ñuy kii ci suuf tamit. lëf lu rëy ngi ci xëy na. man politicien yi wóolatuma leen de. ay ku si mbëtt leen de muuruñu tat dàquñu weñ kenn jaru ceewul ku dul Seydina Ousmane Sonko jaroo wóor. boo gisee. am nga jàmm maa ngeen yabul naka gis nga de taraxlaxi rek am nga jàmm gis nga foofu la réew mi toll may doon ñu arrêté la nag wuy ba may doon ñu arrêté la de may doon ñu arrêté la laa alkaati yi waaw baax na su ay prix daa rek déet jëlu ma la de waaw baax na nanga def ak coono déjà foofu la réew mi toll foofu la réew mi toll réew mi toll Fall man maa wóorutul su ay prix daa rek man daal fi mu toll nii daal man maa ngi dégg waaye Diomaye Faye foo dégg mbiram. Diomaye mi ngi ci ngam mi ngi ci kaso bi. moom gars yi waxuñu ci mbiram tamit ba léegi. ba tey
population bi dañoo wàññeeku ñaata millions d'habitants la waxati woon sax 18 millions. waaw ñu 5 millions lañ xaaj bépp ci kaso ñu ngi bàyyi nag. ñu ngi bàyyi. ñu ngi bàyyi par benn waaye wax dëgg yàlla sama xel dala ko ci bàyyi. est-ce que bëgg ñoo remplacer changement est-ce que bëgg ñoo bàyyi ba gars yi dara seen xel ñu duggagul ñam. mais ragal bi noonu la mu nekk daam nga wax chambre. ay mooy dem bi daal jëmbul dem bi daal suñu doon jëmbul. man li may xalaat mooy gars yi maanaam dañuy bàyyi ay nit ñu def ñam. ñu bàyyi leen ñu ñamagul. ñu ñam. waaw rijaal boobu lu ñu koy def rijaal nag lu ñu koy def. dëgg yàlla moom dara lañ kuy fa yóbbu tooñ nit. mbaa ñu def suñuy rek. ah fair play. kon suñuy mbir. talax laxe layam fair play. fair play rek yi àdduna wóoru. xam naa ne. Sénégal kay fi mu ne nii moom. li may waajal fan yii moom xam naa ne. xam naa ne may génn dëkk. non bul dem nag bul dem. réew mi toog réew mi daa wóorul. non bul dem toogal rek toogal yàlla baax na. instant bi dina jaaxle. xam naa ne que instant bi mooy loolu gisatul loolu xam seen xel dara dul jeunesse bi seen xel dara dul. ci réew mi quoi ak fi réew mi toll situation yi. comprendre nga. instant bii mooy loolu quoi Afrique wóoratul quoi loolu laa lay wax. waaw Afrique wóoratul moom Afrique il faut ñu réglé waat ko xam nga organisé waat xam nga dalaat xel yi jeune si mën a amaat confiance mën a toogaat ci dëkk bi. mais en même que ni muy demee ni réew mi doxee nii ak ni ñuy déroulé nii xam nga pare dara du sotti. dara du sotti aussi tamit suñu xam nga suñu politiciens yi jiite tamit aussi comprendre nga. ñu war a bu ma leen tuddal. mais ñoom ñoo jiit. àdduna loo gis dafa am jiit. ñoo jiit ñoo tegu ci yoon bu normal ñoo tegu seen ginnaaw. mais ñoom tey buñ jëlee yoon bu dëng ñu tamit buñ ñëwee ci dëng la ñuy jaar. waaye nag mu xamal la benn affaire non Baye Ali moom jamono ji glace la jënd Baye Macky. ku dem jàmm la ràcc. waaw mu ko doon dégg sax ñu ne moom ñu moom xam nga bu réew mi day yëngu nag day daa ragal la di mu tàppet la di moom bu réew mi day yëngu du ko fekk. non moom day jaxase ba pare takk jóg. mais loolu moom mbir yooyu. ragal la loolu mooy yëfi ragal. yëfi naar lay def yëfi naar na amee. sori wul naar. yëfi naar lay def. waaw daal bu dee mooy woote xuloo bi. mooy jaxase nit ñi. moom du fekkee. waaye gis nga ni maa ngi dégg ci weewu bëy. ñu ni bàyyi Ousmane Sonko dinañ ko bàyyi. waaw man loolu dégg naa ko maa koy gis ci réseaux sociaux yi ci gars yi ci débat. dinañ ko bàyyi waaye Ousmane Sonko boo bëggee ñun bàyyi Ousmane Sonko moom patriote yi nee na loolu seen yoon nit ñoom li amal importance mais Ousmane Sonko pare. non Ousmane Sonko pale moom loolu moom bu soobee yàlla moom loolu moom. am naa ci yaakaar lool. ak li mu toll nii. waaw mooy espoir bi instant bii de. yàlla baax na. daal li mooy l'espoir bi moom instant bi moom. léegi nag fi mu toll nii moom li ko mën a cotiser ci moom ci ñun yaakaar. moom ci la bokk. non Macky moom xam nga man sans problème ci Baye Macky. maanaam Baye Macky maanaam jàmm moom problème mu jàmm la mais xam nga loolu est-ce que non Macky bëggul jàmm. ku jeex jàmm ngi noonu. non ku jeex jàmm ngi noonu. chaque jour boo xëyee fii même ay bi day dem ba yem ci bopp. ay bi waaw chaque jour nga dégg kii surtout yenn lieux yi boo demee da ngay dégg fii gars yi dañ leen jël fii ñu naan la. waaye nag ay dootul am de. réccu na Baye Ali fi mu ne ku dem jàmm la ràcc réccu na de. non fi mu ne nii kay ay moom xanaa benn atati waaye du ren ay jeex na. jàmm la ràcc fi mu ne nii ku dëgg jàmm la ràcc. Baye Ali kay fi mu ne nii moom boo bëggee dégg dëgg boobu. wootewul xuloo wootewul xeex fair play la woote. waaye man fan yii dégg naa demoon na fi ko fi waaye demoon na ko États-Unis mu dem doon expliqué gars yi Sénégal comme affaire bi mu déroulé nii ça explique ni gars yi réew mi xale gars yi ñoo réew mi gars yi ñoo xam nga ñoo bëri ay. dañuy takkar rek fu mu dem sosol ñu de loolu dañuy agression dañuy fekkan moo tax agressé dañuy takkar rek moom bu génnee dañuy takkar moom moo tax fi mu ne nii nasaraan bi Baye Ali seen tax na tubaab bi faaleetuñu maanaam moom bu génnee dañuy sosol. waaw mais loolu man loolu ma jaaxal. waaw sosol say ndawi réew nag wax dëgg yàlla fii ana terroriste Sénégal vraiment tamit loolu tamit même tey dëkk bi. na ñaanal seen bopp jàmm. xam nga sa dëkk nga am Sénégal nga am. comprendre nga. lu mu métti tamit xam nga jeunesse bi fi nekk aussi ñooy gérer réew mi. non ma loolu Rijaal. waaw Rijaal ana ataaya ji tamit.